أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokku groupe famille Cheikh Alhaaj Mohamed Zeynab, maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam, di wàcce képp kenn wàcc waayam, di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm, sàmm ñu, wëttuñu, def ñu ay dëgg-dëgg jullit, def ñu dëgg-dëgg taalibi Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu. talaata bi woy jeexaloon nañ buntu bu aju ci farataay julli. tey nag bunt bi ñuy jàng mi ngi lay wax ci julli ak ngeneel yu mu an ak taxawaay bu mu am itam ci diine. moo tax mi ne la faslun bu bunt bu lay waxal la li salaati ñeel na julli nuurun leer azimun leer gu màgg. julli daal am na leer gu màgg. leer googu nag tashruqu dana fenkee di ci leer googu qulubul musallina xoli way julli ñi. leer googu nga xam ne julli am na ko ci yoon xol lay fenk, nee na mooy xoli way julli ñi. kon nag ku julli wut bokkoo. Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu nee na wolof daal moo noppal ñëpp, moom moo ko tuddee jullit. nee na jullit daal buñ koy wax mooy jullikat, ndax ponk bi nu mu réyee ci diine. wala yanaaluhu amtuka moom leer googu illa alxaashiuna ndara way toroxluñu ci julli. ndax julli liñ ci soxla mooy nga toroxlu màggal sa borom, feeñal màggaayam ak kennam, ak sànni àddina ak li ci biir àddina. yàlla may wax ci alquran def ne qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashiuna. way gëm yàlla yi texe nañ. ñooy ñan? mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu seen borom. fa ida atayta dem dikk nga ila salaati jëm ci julli, fa farriq na nga féexal qalbaka xol sa min addunia ci adduna ak lu aju ci addina, wa ma fiha ak lépp lu nekk ci biir addina. boo ñëwee daal di julli, sànnil addina comme ni ngay duggee ci julli gi sa takbiratul ihram, ni nga yëkkatee sa loxo ba wane ne yow amoo dara, munoo dara, sànni lépp ne yàlla rek mooy ku màgg. xaal boobu na nga ca continuer ba sa julli jeex. wastaxil na nga soxlawoo yow aji julli ji bi muraqabati mawlaaka ci fuglu borom sa. fuglu maanaam di teewlu sa borom, xam ne mi ngi teew ak yow boo ko gisee boo ko gisut. alladi borom bi nga xam ne tusalli da ngay julli li wajhi ngir jëmmam. nga teewlu borom bi nga xam ne jëmmam rek moo tax ngay julli, ngir màggal ka ak ngir wane ne yow jaam nga. wa'taqid na nga fas anna salaata naka julli xushuun toroxlu la, wa tawaaduun ak wàcc sa bopp lillahi ñeel yàlla. subhaanahu tudd na mag sellam nga sàbbal ko. bil qiyaami ci taxawaay ba, waaw nga sellal ko. wa rukuu'i boo rukuu'ee nga sàbbal ko sellal ko. wa sujuudi boo sujuudee itam. wa ijlaalun ak màggal, wa taazimun ak màggal ba tey. nga màggal borom bi, màggal ko xam ne moom rek moo màgg. lahu wa taazimun ak màggal lahu ñeel ko bi takbiri ci kàbbar yi. wa tasbiixi ak ci sàbbal yi. booy kàbbar ak booy sàbbal, booy wax subhaana rabbiyal azim wala nga wax subhaana rabbiyal ala. wa zikri booy jàng alquran. fa xaafis kon nag yow na nga wëttu ala salaatika ci julli sa, ndax boo ko xamut fa innaha naka julli acdamul ibadaati moo gën a màgg ci mbooleem jaamu yi yàlla teg jaam bi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne julli mooy kanuk diine gi. képp ku ko taxawal nga diine, képp ku ko màbbal nga diine. kon bu la borom téere bi waxee ne
moo gën a màgg ci mboolem jaamu yi dafay dellu rek ci wax yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam boobu wala tatruki yow jaam bi bul bàyyi cheytaana yalabu muy foyee bi qalbika ci xol sa maanaam bul bàyyi cheytaane muy foyee sa xol maanaam ngay fexe bay sa xol bi di ajuwaat ci àddina ak di xalaat ci mbiru àddina lu jafe la nag jullit ba sax xel mi du nekk ci mbiru àddina waaye ñi koy jéem rek ñoom la ko yàlla di wërsëgal wa yashxalu ko mu lay soxla moom saytaane ani salaati ka walis julli sa xatta yatmisa ba mu far qalbaka xol sa wa yaxrimaka tamuy xañ la min lazzati anwaari salaati ci bànneexu leeru julli yi waxoon nañ la ne ci commencement bunt bi ne julli leer gu màgg la am waaye bu fekkee teewlu woo sa borom toroxloo sa borom ba seytaane dugg di la jax-jaxal di foye soxal kon boobaa kañ naa la xañ bànneexu leeru julli fa alayka maa ngi lay dénk bi dawaamil xushuuci ci sax ak toroxlu booy julli fiihaa ci julli fa innaha naka julli ak toroxlu ci biir julli tanha dafay tere anil fahshaai ci def lu ñaaw wal munkari ak luñ sib ci def lu ñaaw def mboosóor ak luñ sib loolu nag lu koy maye mooy bi sababil xushuuci ci sabab si toroxlu mooy sabab si ngay toroxlu sa borom ak teewlu sa borom fuglu ko fiihaa ci moom fastain na nga dimbali ko billahi ci yàlla nga dimbali ko yàlla ci teewlu ak toroxlu ndax yàlla dimbale innahu naka moom buur xayru mustaanin moo gën ci ko ñuy dimbali ko fii la buntu bi am yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla sàmmuñu wëttuñu may ñu tëbb ak sidna cheikh mi nga xam ne weer bi weeram la guddi yu tedd yi ay guddeem la yàlla def ñu dëgg-dëggi taalibeem ndax bu ñu yàlla defee ay taalibeem rek nekk nañ ci garanti yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ko garanti njëkk mu koy jox tariqa bi ne ko yow yaa ngi ci garanti gu wóor te képp ku jàpp ci yow rek mu ngi ci garanti gi wax na ko ne ko say taalibe ñooy samay taalibe say sahaaba ñooy samay sahaaba say fuqara ñooy samay fuqara yàlla ñu yàlla def taalibe cheikh dëgg-dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu